Assalamu alaikum. Monsieur le ministre, je suis le ministre du Travail, monsieur le ministre du Travail, le directeur du budget, le collaborateur du ministre, je suis le ministre du Travail. Je suis le ministre du la bëgg ak disponibilité ak yépp ma ngi nuyu tam ak mondor sama la ñu ko lebe ma ngi nuyu bu baaxa baax ak lansana ma ngi leen nuyu bu baaxa baax monsieur le ministre ma ngi lay gëreum di sant gis na sa tom ci forage ba waxon ci Touba ko ma ngi am yaakaar rek di ñaan ñu gaaw ñu défaral ñu ko yalla dañu trouver financement yi bu gaawa gaaw défaral ñu ko ndax jigéen ni sonu nañu ni ñu def Touba ko li suma sañu ci département de Thiès commune bu nekk ci dooli leen ko forage ñu ngi koy ñaan ndax ci yaa ngi bokk nak ci 5 ki accès universel kon nak ñu ngi ñaan li ngay def fep ko def te président sant la ko yaa ngi kon bokk am nañ ci yow yaakaar bu baaxa baax monsieur le ministre gis nañu liggéey bi président di def ndax kat yaa ngi naan dañoo manqué président da fi fekkul woon tam ndax am nañu fi doon jéema def ndox bañ naan leen monsieur forage wante defé na na bobu ba légui tam li fi manki ak population bi mu yoko nit ñi mar nañu té gis nañu seen liggéey bu baaxa baax kon nak ñi ngi sant président de la république bu baaxa baax ci lima wax monsieur le ministre xam nañ né yow jambar nga machallah gis nañu la nga liggéeyo tax ñu denk la ni dila ci ñaanal yalla yalla égalé ko jam ak salam monsieur le ministre bi lolu wé ñi ñu wax privatisation yi da bëgg di monsieur le ministre communication mu am ngeen sept nit ñi waxtaan ak ñoom ñu xam lan mo xew ndax mi ngi kat dëkk baa ngi jax le monde rural président mi ngi defar wante am na ñu jax jaxee ci suuf bu leen nanguli kon nag waxtaan leen ak population bi ñu xam naka la ñuy gérer forage ndax bu jëpp ku nekk xam na ne ñi daan jox forage forage bi day paan di ñu am luñ ko dépanne problème ñi ni am ñuy intervenir à gauche et à droite kon nag woo leen population bi waxtaan ak ñoom buñ ko wara denk ñu tekki seen def seeni def appel dof ku ko gañ ñu jox la ko nga gérer ko population bi mën nañu gérer seen mom xam nañ ñu koy gérer parce que ndax dañ né état de droit mom lañu né état inclusif kon nak yaakaar naa ni xalé yi mën nañu gérer seen bop branchement socio yi tam ñu ngi la ci ñaan ak ñam ñu xolaat réseau yi parce que am na réseau yo xam na ñom wax deug yalla dañoo yaako te tam dañoo tuuti won niñ ko defa won baaxul monsieur le ministre maa ngi lay ñaan ci prix ndox mi ci le monde rural su président mu ne wàcc prix yi tuuti mu wàññi ko xam naa ne borom yërmande la te buñ ko ko waxee dinañ ci mun a wàññi ndox mi tuuti ndax le monde rural kat prix bi am na ñoo xam ne cher na parce que ku daan sa xëy 125 ñu exigé le 250 ngay fay loolu buñ ci mu ne wàññi dara ñu wàññi ko monsieur le ministre latérine yi ma waxoon ci département de Thiès ñun ndey soxla nañ ko ñaata at ñetti at ñu ngi koy jooy nañ ñu koy indil soxla nañu ko le monde rural soxla na latéri ñi ndax doole yamul nañ ci président jàppale nim ñu ko waxale monsieur le ministre ñu ngi leen di ñaan ngeen soutenir effort parce que li ñuy liggéey kat macha allah ci le monde rural jàppale leen leen ñu jàppale dëkk bi dox dëkk baa ngi dox président mi ngi def yépp jàppale leen le monde rural mais suma sañonta monsieur le ministre en attendant suñu forage boobu di ñëw lii c' est Touba Kell bi ndax école mënta nekk te amul ndox ndax toujours dañuy jënd ndox jàppale leen ci ndox di leen secourir en attendant ñu trouver solution ñuy xaar forage bi jàppale leen ci lycée bi mar nañu ndox amuñu ndox ak yeneen école yi ñu ngeen si mu ne jàppale daal ndax xale mënta kii liggéey koo xam ne amul ndax ndox moom mooy yëpp ñun daal ñu ngi gërëm président de la république ñu ngi gërëm ñëpp bu leen kenn bu leen gestu dox leen seen ndox yéen a ngi ci yoon bi dox leen seen dox bu leen gestu ndax nit ki kat bu xamee ne yow da ngay arrivé da ngeen di bëgg a fakastal bu leen nangu kenn ku leen fakastal góor fit te am ngeen fit mën ngeen a liggéey leen bu leen déglu kenn bu leen déglu ma Samba bu leen déglu ma Demba liggéey leen seen liggéey ndax xam nañ ne yéen a ngi ci voie bi jërë ngeen def merci beaucoup.